jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV comme niñ ko daan defee rek tey si jotaayu làmb te dañoo déplacé wu ñëw bu diwaanu Boune te yaakaar naa ne li tax ñu ñëw fi lenn la waa Bourna production organiser journée boo xam ne journée bu am solo la le 9 novembre fee ci arène nationale waaye nañu seet si benn xale boo xam ne tey du see war a bëre muy Big Rouge war a daje xale boo xam ne tamit ndaanaan la ci wàllum làmb muy Bébé Jackson tey nañu seet si Big Rouge fii si koñam fu seene am ak moom waxtaan fan la toll ci wàllum préparation ci combat bi nga xam ne tey moom lay waaj le 9 novembre ci diggante moom Bébé Jackson bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ma dugg ak moom ci waxtaan yi Big Rouge ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw ñu sant yàlla jënd ci yonente bi sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu sëriñ sëñ Balla Fall di koy ñaanal fan gudd lool ak wér di nuyu suñu jëwrin maam sëñ Ngiig sëñ Mayra Fall di koy ñaanal fan gudd lool wànd ak wér di sant suñu waa dëkk waa Toogal maa ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm bu baax di sant su ma dëkk nii yëmbal fi ma fekk di nuyu waa yëmbal waa benn baraak waa Malika Boune Kër Masar ñàkkarop maa ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen nuyu. est-ce que mën nañoo xam kan mooy Big Rouge. waaw Big Rouge benn ndaw la rek bu ne si làmb waaw yàgg topp làmb yàgg koo suivre waaw bu ma duggee si làmb nag yàggul waaw ma ñëw nag fekk bi samay mag ay ñoom booy ñaambur nees waaw parce que ànd ñoom liggéey si làmb ji ko waaw. lan moo indi turu Big Rouge bi. waaw Big Rouge booy ñoo ma ko tuddee rek. waaw booy ñoo ma ko tuddee rek. Big Rouge mbapat la ñëwee wala. waaw mbapat la ñëwee. waaw mbapat la ñëwee. waaw après mu dugg si arène bi waaw Big Rouge est-ce que jaar na mbapat comme ni ko ay moromam di defee. waaw Big Rouge jaar na si mbapat yi kay. waaw mbapat naa. waaw jaar naa si mbapat. naa compétir naa. tamit bëri naa si àll bi tamit. waaw même Dakar bëri naa si ay mbapat. mais yan champion ñoo nekk ci arène bi te jëflante ak ñoom mbapat. waaw ku si mel na Thiat Fora bëri naa ak moom ak Faga 2. waaw ñooy sama 2 combats yi ñoom laa dajal. yàlla may ma si ndam. waaw ma ngay sant yàlla bu baax a baax. ma war a jëm nag le 9 novembre arène nationale man ak Bébé Jackson. ndax xam nga xale bi nga jël ndaanaan la ci wàllum làmb. waaw xam naa kay Bébé Jackson xam naa ko nii rek damay dégg turam nii rek. waaw mais Big Rouge moom koo xam moom xam ko moom si jàmbaar te quoi. ndax xam nga avance am wóor na fu ne gars yi delloo ko nga ñëw jël ko da nga jàpp ni da ngay jàll ci moom wala. waaw dama koy wax li sëñ bi waxoon tubaab bi rek. loolu lan la bu njëkkee woon si man du laal keneen. waaw avance bu njëkkoon ñëw si man. waaw du dem feneen. mais gone buun gi ngay waxal de Bébé Jackson. waaw man Big Rouge la de. xale bu ndaama gu xees gi ngay waxal de. xale yëmbal bi quoi. nga ni waaw ma yaa palaab bi. waxal ak moom mu dégg teg bi. walaay ñu dara. waaw la neuf ñoo ko am dañ koy jël incha allah. bu abi ciblé mu dox sa kaw lan la ci amateur mun a xaar. dañuy daje man ak moom. waaw du ma xaar tam muy dox sama kaw. kon ñaari jaase la buñ dajantee fett gars yi xale bëri Bébé Jackson du bàyyi de. waaw ku yéex doo gis jël bi. nga ni ma. waaw ndax man dañu maa yónni yàkkamte ma. waaw est-ce que mun nañ cee xaar ndoxtu bëri boo xam ne da ngeen ñi taxaw sëqante ay gaño wuree ci ndoxtu bëri ba amateur bëgg. waaw lépp mën na see am waaw ndax man su may ñëw lépp laay indaale. waaw kuy dem xare moom doo bàyyi benn arme. mais moom nee na balaa ngeen ñi def dara faaw ngeen samp jaaga xeex ndax gis na say combat da ngay yooru dem. loolu mënul ñàkk dañuy xeex force. waaw fu mu jaar ñu bagaar dem naa ni. ñeme nga xeex ak moom. damay bagaar ak moom. nee na ñu ko mës a def jëlee wuñ si ndam de. waaw man la Big Rouge daana bi de. ndax di nga si réussir. non waaw dama si réussir total kay. est-ce que nekkul sa gars yi nekk fii moo tax tamit nga jàpp ne tamit Bébé Jackson jàll la. non Big Rouge moom fi mu teg bëtam dafa sori. waaw te du booy yi ñoo may téye. waaw booy yi dañoo ne si yoon bi rek ñu war a jëflante ak ñoom. waaw jour ba dañuy jëflante lu métti. mais Bébé Jackson jege bi ngeen jege lan moo waral seen combat am. waaw combat yàlla moo ko dogal rek. waaw te combat xale la. waaw te moom mi ngi dëkkee ko tey Kër Masar bi noonu. mais boo xoolee xaw na jege fii. waaw mais lamb la rek. waaw day lamb la ka fooree bu jeexee jeex. waaw mais ndax su waaw Bébé Jackson la woon. ñun moom ñëpp lañ fi nekkal ñun moom dañuy lamb rek ku ñu lamb boole la ñu bëre. waaw mais moom dafa bokk si yoon bi. waaw il faut ñu jëflante. waaw côté mobilisation bi fan ngeen ci tool ndax moom gis nañ tamit buy ñëw arène nationale ni mu koy def. waaw te waa Bourna production am na si yéen yaakaar ba nga xam ne foog na ne boo leen ñëwee arène nationale yéen a ngi am ci yéen war ngeen ko mën a àggal. waaw ñun moom pere nañ fépp. waaw Big Rouge moom nee naa stade bi le 9 lu waaye gis muy rouge Big Rouge ko moom. nga ni ma. waaw rouge bi ku gis luy rouge rek bul laajte ko waaw Big Rouge kase. nee na Big Rouge amul njariñ ci école la wax de. non Big Rouge day corriger. loolu la wax de. moom day corriger. tontu ko. non Big Rouge danger. nee na Big Rouge boo xoolee njariñ nga bëriwul. non bari na kay. ndax luy danger rek moom moo koy def moom bu dul danger du laal. waaw kon waxal ak moom mu lay dégg. waaw ma ne ko moom mu wàcc ak ay mbokkam ko waaw ndax man maa ngi wàcc ak. mais Big Rouge li ngay wax dafa mel ne da nga xaw a bàyyi xel Bébé Jackson. di wax di xaw a mel ne Samba muy wax nii. man du ma bàyyi xel bu ci kaw àdduna. mais da ngay
da ngay taxaw agressé ko wax ak moom. non non ah mais moom li ma seqee moom mooy bu bis baa ma ñëw duma ko daan ko loolu laa seq ak moom. mais nañ ko jëf boo gis nañ ko wax ak ko jiitu faaw nga wax ak moom nit ñi mun a xam lan ngay jëf. moom pour mu wàcc ak ay mbokk yow Bébé Jackson yow nga wàcc yàgg say mbokk man jour ba damay wàcc maag say mbokk te su ma la fekk ba dama lay daan incha allahu rabbi. lii mais côté mobilisation bi tamit. booy waaj lañ per nañ. bis beeg lañ xaar bu yem duy stade ba mu fees. mafia bépp ñu ngi xaar. billaay wallaay. commencé yëmbal di xaar bis bi lañ xaar lan nëb incha allahu rabbi. waaw di nuyu nag waa kër gi. waaw jigéen ñu baax ñu mel na Ndeye Ngom ay mimi. waaw luñ toogal seen jëkkër yi dañ may tibbal. loolu am na solo waaw ñu baax lañ. waaw de ñaanal jàmm bu baax. waaw ñuy wàcc combat bi la neuf nag maire koñ bi yëpp maa ngi leen nuyu. waa koñ bi. waaw maire dañuy sonn sama làmb. ceeb bi neex la ñuy toog boo yi def stade. waaw di ñaanal ñëpp jàmm bu baax. mais sa diggante ak 100% bi nga xam ne tamit ñoo nekk biir yëmbal ban relation ngeen am surtout. waaw 100% bi ñun ñëpp benn lañ. waaw ku ñu mel ne Bib Diop maa ngi koy nuyu. dama combat day sonn day ñëw di may jàppale kontaan. waaw ak ñoom ngal kooki Michael Fora bàyyi ma kenn boyka suñu waa Ikiri waaw dañuy sonn sama laam ñëw di may teg loxo waaw man seen rakk laa mën nañ ne booy bi mooy loolu mais dañuy ñëw di si jàpp bu baax a baax ak kosu yoro kosu laaj dañuy sonn si man moom ménageur VFal waaw day sonn si man day def si man xaalis maa ngi koy nuyu waaw bu baax mais lan ngay wax promoteur bi tamit waa Bourna production waaw Bourna production nag dañ leen di jaajëfal ko waa ndax mooy loolu li yomb mën nañu ñoom ñu ngi ñëw di jàppale ndaw ñi waaw ñoom ñun lañ fi nekkal waaw kon bu jour ba rek dañuy ñaan rek waaw ñëw du stade ba fees bañ kontaan waaw open presse bi kañ la non open presse bi defuñu open presse mais xanaa di ngeen def point de presse waaw point de presse moom dañ ko def moom loolu kañ la waaw point de presse bi àjjuma la waaw lu métti incha allah waaw déglu la daana bi déglu waaw maay wax ak ñoom waaw day corrigé rek ndeysaan incha allah jàmbaar ñi ngi ziar ñu la koy delloo wér bi nan la ñu ko gën a xamee ci Alaaji Fall ndaamal Bigros mais Alaaji Fall nag da ngeen a jëm ci bis boo xam ne bis bu am solo la ba yéen a ngi ciy bàyyi xel non bañ paree yàgg na gaan Bébé Jackson ngeen am de non Bébé Jackson day xaar saa moom mënuñoo téye barke sëñ Fallou Mbacke dañoo pare bu yàgg di ko xaar Bébé Jackson day xaar tam doon daanaan non li saa wax rek ne tubaab bi ne ko sëñ bi ne ko bu njëkkee woon ci man du laal keneen kon mu njëkkee woon si yéen du laal keneen gaa yi ko daw yëpp dañoo xamul rek waaye ñun ñii nii ñun ñu dugg ci moom dañ ko xam bu baax a baax mais côté mobilisation lan ngeen ñu wàcc non pare nañ mafia bi nii barki sëñ Fallou Mbacke pare nañ mafia cek-cek mafia flambé transitaire bi ñëpp a ngi xaar pare nañ fépp fat côté yëpp nag bu ñëwee bis bu dañ koy ñëw jàpp daan ko dem ñibbi barki sëñ Fallou Mbacke di sant waa Yëmbal ñëpp nag ay sëñ Modou ñoom baaba sax daa génn sax yàlla ko yàlla defal jàmm moom ay ñoom nees yaa gën a xam ak Modou kii nii ma ci ginnaaw bilaa walaay ñun ñu ngi sant ñëpp di sant waa Bourna production nag ñu ngi jàppale booy yu baax a baax di sant waa Thiaroye ñoom nag dañuy sant suñu lamb di def jox ndugg lu bëree sama yaay nokay Pam Ndiaye ak ñoom yeneen gars yi bilaa lamb ci pass ndugg bëri lañuy jox ak suñu Fallou Mbacke ak ñoom Ndeye Ngom ñu fi nekk waa kër gi daal sena moom sax lam moom dañuy sonn maire koñ yi kenn du nelaw ñu tànqal leen tamit yaa gën a xam ak booy yi ne kenn du nelaw ñëppay sonn bilaa walaay taala ñi leen sant bu baax a baax mais nag Jackson bi yow nga waaj nag ak say mbokk te xam ne dañ lay duma daan la ku yéex doo gis jël bi wëree la de 3 points la nag boo dof loolu doo teg say points nag loolu am na solo ñu lay jaay fa léegi Bigous la ngay tàggatoo ak ñeen ngay wax ci combat bi surtout waaw maa ngi woo waa Yëmbal rek waaw ñu waajal la nëb waaw la incha allah rabbi ñu def mobilisation bu baax daal waaw dem jëli gan gi dem jëli ndam li ñëwaat waaw di woo sama waa dëkk waa Togol maa ngi leen woo si làmb ji waaw ku si mel ne madame Campo maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax sama patron Man Mbaye maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax DC Serigne Fall waaw moom gis nañ taxawaayam da si jàpp bu baax a baax Moussa Gissé waaw gis nañ taxawaayam si làmb ji bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax di woo ñëpp daal waa Yëmbal ñëpp maa ngi leen woo ñëw jàpp si làmb ji Gora Ndiaye maa ngi koy woo moom gis naa taxawaayam waaw gis naa li mu def waaw dem naa gàllem mu def teranga bi bare ak Juma waaw Juma borom daaru président daaru jàpp na si làmb ji bu baax a baax may na ma xaalis bu bëri waaw mel na Baba waaw Baba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Matar waaw ñoom dañuy sonn si man Aba borom Espagne waaw maa ngi koy woo si làmb ji moom day ñëw waa Caaroy maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm dañuy sonn sama làmb bilaay dañ fay saako ndugg lañ indi ndugg yi sax dafay des bilaay wala taala waa benn barak sama kër maam maa ngi leen nuyu baax a baax waaw di leen ñaanal jàmm di woo waa mafia falam bi mafia falam bi waajal rek mafia cek-cek bi baax a baax waaw ak Assane waaw kii mooy suñu DG koñ bi waaw
moom day sonn si ñun bilaay walaay day yëkkati xaalisam di koy def si ñun bilaay waaw di waajal rek waaw ñun Assane waaw kenn du ko wax moom day sonn sax moom mooy tailleur bi quoi waaw day ñaw yi doy waar waaw ak moo muñ waaw moo borom komi ko waaw mooy loolu moom tamit tailleur rek quoi day ñaw yi garaaw waaw Assane ñu ngi ziar mbaa yaa ngi am jàmm bu baax rek ñu ñëw tey fekk la fi tey Big Wouz di waaj journée boo xam ne journée bu am solo le 9 novembre diggante moom Bébé Jackson nga doon garaam côté préparation bi fan ngeen ci toll. waaw saa moom waaw pare nañ ci moom lépp pare nañ ci moom wàllu physique pare nañ ci moom wàllu contact lépp xam ne moom xale la quoi dëgg yàlla te xale li naa noon loxom bu si rek mën naa lim nag quoi wax dëgg yàlla te Big Wouz jàmbaar la te tamit génnal si biir génne yi quoi xam nga li yomb na trop mais doon génn si biir génne yi moo ñu te moom génnal si biir génne yi mais dafa jël xale boo xam ne avancé am fu ñu ko yóbbu ñu delloo ko muy Bébé Jackson mu ñëw jël ko ndax bëreeg Bébé Jackson yombul non loolu moo gën a yomb si ñun tamit loolu moo gën a yomb si ñun bëreeg Bébé Jackson rek kooku arbitre bi moo ko fi téye instant ñu toll nii rek wax dëgg yàlla arbitre ko fi téye rek mais ndax yombale leen combat non yombaluñu ko te ku ñu gis rek xool saa xam ne lii luñ pare la quoi yombaluñu ko te tamit xaarul kii quoi xaarul làmb moom bu dul làmb moo ngi entraîné kon kii tey moromam bu taxaw rek ci kalamam moo ko mën ndax tamit champion la te xale la wax dëgg yàlla tamit Bébé Jackson wax dëgg yàlla ñun man moo xamuma ay combat bi bëri quoi mais kii laa gën a wóolu ni moom du cadre lu ma dëkk bi moom wala dara tax quoi ndax tamit nit ki boo koy xoolaat koy da nga xam kii li mu mën ak li mu mënul quoi arbitre moo ko fi téye bu jeex na quoi ñu jàll si leneen ko tax ñëw jóg si mais yombal ngeen bis bi de non yombaluñu ko xool tamit saa waay ñu waa yëmbal teeroo ni yombaluñu ko te incha allah tamit lamb la rek mais kooku gañ pay moo ñu booleeg moom mais budul loolu non bokkuñu classe mais ci côté mobilisation fan ngeen ci toll ndax moom dèjà ne jëlagum na 3 bloc te dara xewagul non incha allah bii moom buñu tëllee da nga xam ne waa yëmbal tël ne te yëmbal yaa tout waaw way tey lii loolu am na solo ñu ngi lay jaajëfal waaw Cheikh Dione maa ngi koy woo si làmb ji borom comico waaw maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax mu ñëw jàpp si ticket yi ku ñu mel ne Macky day sonn si ñun billaay wallaay taala day yëkkati ay xaalisam di koy def si ñun billaay Khalil mooy la missionnaire de yëmbal waaw day sonn si ñun maa ngi koy nuyu bu baax a baax billaay wallaay di woo waa yëmbal yëpp ñu ñëw wàcc làmb ji dem jëli ko nees borom toogal waaw maa ngi koy woowaat si làmb ji bu baax a baax moom kenn du ko wax moom moo fa nekkal foofu noonu waa toogal yëpp ak waa dëkk ba ku ñu mel na jéem sëñ Babacar si day sonn si man billaay wallaay taalaay waaw day def si man xaalis mooy loolu nga di ma teg ci kon ak waa Roy maag waa Kër Mbool Baye Cheikh waaw moom kenn du ko wax moom day sonn si man moom tamit billaay wallaay waa Dée bi Jaw ñëpp daal tundu ñaamur lépp maa ngi leen woo si combat bi ñëw jàpp ko le 9 incha allah ñoo ko am dañuy jàpp Bébé Jackson waaw jooy ko benn jooy kooku benn jooy la billaay wallaay taalaay kooku suñ loxo yi bu ñu laalante rek jël ba seen loxo bu laalante lamb ji jeex suñu yaram yi bu ñu laalante rek jël la bu maag moom kooku xam na ma bu baax Bébé Jackson foo ma laal mu bëri billaay man fi ma teg sama bët moo sori roi des arènes laa teg sama bët booy yi duñu ma teg ñaanal ñëpp jàmm baax di leen nuyu waaw li nga def rafet na ko waaw moo nga ni isaan ni mooy loolu booy bi yaa ma gën a xam waaw mais da ngaa bàyyi sa yitte waaw depuis fan yëpp yaa ngi may woo damaa bëgg a ñëw mais affaire yi xate mais gis naa taxawaay waaw di lay ñaanal ak jàmm ak sa garant bi waaw yàlla na affaire bi yokk dem ba ay télé billaay wallaay taalaay waaw ñu ngi lay ñaanal baax a baax waaw le 10 nag ñëwaatal fii incha allah rabbi ñu seede suñu victoire dinaa ñëw voilà mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp seen comme niñ ko daan defee rek tey ñu ngi woon fii tey ci diwaanu Yëmbal seet si woon benn xale boo xam ne révélation la ci wàllum làmb naan nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk biir Yëmbal kii seen doom la génn leen ngeen jàppale ko ci bolog yi nga xam ne tey yaakaar naa ne war na ko mën a jënd yóbbu ko fee ci arène nationale niñ ko daan defee rek ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen daanaan ñu leen ñu jaajëfal bu baax a baax